Ndiaye. benn maire la. maire monsieur le maire. maire commune quoi. maire commune. dafa bëggoon ñu nommer ko. ñu fal ko daal ci gouvernement bi wala benn direction. bi mu fëggee ba sonn mu dëgër mu seeti ku ñuy wax xaw ma nan alias Ninki Nanka. du kooku dox kii du maam mën xaw ma. am maa mën la. Ninki Nanka. waaw waa ji ni ko man de soo ma fayee 1 million ak oto ci 33 jours ñu fal la. waa ji ni ko d'accord mun ko nag da nga may jox 300 000 pour ma génne ci xawma lan ak lan ndaxte seen yëf yi du affaire u caaxaan. maire bi avance ko 200 000. ñu tàmbali liggéey bi 33 jours yam wax ba mu jotee ñu fal ko. ñu fal maire bi. waaw moom Ninki Nanka moo def ñu fal maire bi. waaw soo demee dalay won kayit gi ni la waa ji fi mu bindoon poste bi mu bëggoon mun ko poste bi nga bëgg munuma la ko liggéeyal ndaxte ki fi toog daa bari bagage. donc mun na laa futool feneen waa ji defi bagage am ñu fal ko maire ba nangutu koo jox 1 million ak otoom. déglu Ninki Nanka déglu ko. man la Thiakom Ngom. liggéey bi nii la demee monsieur le maire depuis temps Ablaye Wade moom wër na fépp pour am nomination amu ko léegi gëmatul ne Serigne am na payi ko Serigne am na yaa dajewul ak Serigne ñëw nga si man dinaa la woon Serigne boo leen demee ba waxtaan ba jibboo si kattan yàlla lu mu la wax day am da koy def. léegi monsieur le maire daal di jóge foofu mu ngi fi yegg si 23 heures si guddi. moom ak chauffeur am ñam moo ñu boole expliqué na ma sa affaire ma ne ko d'accord nomination bi ak bii laa bëgg ma ne ko léegi daal am na bu ma gën a soxla ma ne ko ban la mu expliqué ma boobu directeur la ma ne ko si kattan yàlla boobu mu ne waaw ma ne ko maa ngi lay xamal ne mun naa bañ a laal waa ji te dinañ la nommer. léegi yow loo may fay la ñuy waxtaan mais pour ñu nommer la force si kattan yàlla bu may taxaw ñu lay nommer. amul nu mu mën a résister si kàttan yàlla mu ne ma ne ko waaw ma ne ko léegi boo demee suba na ma utal 300 000 francs nga yónnee ma ko ma génne si sarax yi ndax gars yi autorités yi ñëpp kenn bàyyeetul sa bopp jëflante la mu ne waaw ma ne ko léegi suba utal ma 300 000 boo ko indee man naa def say xalwa naa def sa liggéey ba ñu nomee la may naa la 1 mois ferme nga toog fay ma sama xaalis ak sama oto 1 million ak oto mu ne ma loolu du dara c'est pas un problème ma ne ko dañ lay nommer forcé laa wax si kattan yàlla 1 million nga may fay ak oto mu ne ma loolu du benn problème Ngom ma ne ko d'accord léegi ma tàmbale liggéey bi mu xëy si suba gi mu yónnee ma 200 000 bi ma ko indilee ma attaqué liggéey bi ma attaqué liggéey bi 33 jours ñu nommé ko directeur. léegi waxuma dara man tam lijjantiwuma loolu ma kuul ñi dem 1 mois ba 2e mois pa bi ma booleeg moom mu ooma mu ne ma Ngom ma ne waaw mu ne ma waa ji est-ce que oona la xamal la ne nommé nañ ko ma ne ko dégg naa ko à la rajo mais loolu lijjantiwuma loolu ndax gor sa wax ja mu ne waaw ma ne ko mais bu ko wax dara bàyyi ko mën naa ko bi ma toogee 7 jours si laa ko bi ma ko oowee ma ne ko monsieur le maire man la diw mu ne ma diw ma ne waaw mu ne ma diw ba ma ne ko xam nga ma man la Thiakom Ngom alias Ninki Nanka mi liggéey sa nomination bi boole ñu xam nga ma ba mu ne waaw am saaga bu mu saaga raccroché ma oo sam benn xarit ki mu gën a jàng français ma ne ko léegi kaay nga dóoral ma message bi mu ne ma d'accord ma ne ko kii monsieur le maire la nee ko c'est man Thiakom Ngom le marabout que Younous Sagna vous avez recommandé. J'ai fait ton boulot et j'avais te donné un délai de 1 mois. Actuellement, j'ai fait mon boulot, le délai est passé. Tu vas me payer forcément mon argent et ma voiture ou bien tu sauras que Dieu est plus fort que tout. Et bi ma ko waxee loolu message bi dem 10 heures ci suba ay 16 heures chauffeur bi oo ma ne ma Ngom ma ne ko naam mu ne ma da ngay jaay xam-xam ak fit ma ne ko waaw. mu ne ma monsieur le maire oo na ma yóbbu na affaire bi à la gendarmerie ma ne ko amul problème gaa yaa ngi ñëw nañ la ñëw jàpp du yàgg sax ma ne ko amul benn problème maa ngi lay xaar ak seen gendarmerie boobu. bu dee yéen yaa leen di jox gendarmerie ñu lekk wala ñu naan wala yéen yaa leen commandé wala yaa leen jox te ni ñu sol wala gendarmerie jàngul ñu ne waaw ma ne ko amul problème maa ngi leen di xaar ak seen gendarmerie yooyu. toog ba minuit oowaat ma
maa ngi dégg nii carrément monsieur le maire di wax ci wetam ñuy wax bu waxee mu wax après mu doog ma wax mu ne ma dama bëgg pour nga xam ne yow tu es célèbre dëkk bi yëpp xam nañ ne yow waroo fi nekk di coow lii du dara alal àddina la garaawul bu ñu déggee ngay coow dañuy ne da nga xiif waaw loolu bul ko waxaat bàyyil problème bi mu daanu ndax du mujj fenn gis nañ fi say moroom du yoo rek say moroom mënuñu ci tous kon yow mënoo ci dara. may naa la 1 mois ferme nga toog fay ma sama xaalis ak sama oto 1 million ak oto. leer na Ndiaye 1 million ak oto. mais xam nga man genre élément yi du ma ci xaw a jaaxal. mooy boo waxul kan la ñëppay suspect ki deful rek mooy xam ne deful. boo nee benn maire commune la monsieur le maire yëpp ñi ngi koy maire bu romb rek ñi ngi la koy. monsieur maire yëpp ay croiser le bras nag non maire bu man jéem naa ko woo démb jotuma ko. envoyé naa ko message. xam naa peut-être day campagne c'est un jeune suma juumul. waaw c'est un jeune. jógewul ci Abdoulaye Wade dem ci Macky Sall. voilà yéen kay kon maire bi yéen kay dimbali askan wi bu leen ko wax wuyu ma jéggal leen ko ba semaine prochaine. bàyyi bañ am version. bañ jot ko version kii la kii ak tontu la rek. waaw version la ñuy xaar. askan wi nañ sant yàlla. nañ xaar version rek moom ba. man lantinoor mii. waaw. bu ma xamoon ba ne leen kii la. waaw nañ bàyyi ba lënd rek. man li ñuy mën ñi rek ko man mënumaa denc. partage rek mais bii nag nañ ko denc ba jot ko. est-ce que mook baan bokkuñu tur sax. kan ci. kooku maire bi est-ce que mook yow bokku leen tur. waaw nañ yem foofu Mamadou la tudd Mamadou. waaw léegi nañ yem foofu. léegi Ndiaye wax ñu maire bi. déedéet buñ ko wax. Ndiaye mii de buñ ko poursuivre kii. gars yi ñi ma toogal ñoo la taxle. te ñaari tur waaw jaru ko. waaw mais est-ce que li waa ji wax dëgg la tamit. moo tax ma ne la sori donc voilà donc nañ xaar déglu version monsieur le maire rek. xam nga waa ji nee na. waaw gis nga nit ñu weex ñii ñoom tubaab yi. nee na ku leen topp enquête leen ñu wax la fi àjjana ne mais yow mi ku la topp enquête la. nga wax ko fi léegi nga wax ko fu mooy maire bi. non garaawul dañuy kii nu mu tëti comme amaguñu version. waaw te borom ak njaboot la. xam nga fi mu ne Ababacar bala ngay xam ne waxal nit lu. même dëgg gu neexul wax ma sax loolu dëgg de même dëgg gu neexul nga waxal ko nit ci média. ni mu méttee. ñu def la ko. ñu def waaw dégg naa dëgg. en tout cas poste ba mu bëggoon te gën a neex poste booba. parce que moom ka fa nekkoon sax dégg naa daal retraité waaye bëgguñu ko faa jëlee. oui poste booba. waaw mais kii baan mën ngeen maa baal ci niñ ki nànk mi moom mi ko fal. ba mu nekk maire. mu ameel ko bañ koo fay. du ko wàccewaat. nee na moom koy nee na. dégg nga xabaate nee na. déggoo li Aba wax de. waa dégg naa ko. mais non ci tànki wàcce ko la nekk. non c'est que nee na nag daa bëgg a xeex ak waa ji ci côté yëpp. te dina xeex ak moom léegi nag day bañ def lu bon. ok moo tax mu koy yuuxu fu ne. su demee ba nga xam ne xamatu fu mu jëm da koy song na. da koy song waaw loolu la ma wax reportage du jour. mooy. soin de beauté est-ce que war na góor. soin de beauté. maanaam ay pédicure war na góor soin visage ay. war na góor. am na góor ñoo xam ne dafa bokk seen dund. am na góor ñoo xam ne tàlluñu ko. am na jigéen ñoo xam ne góor bu koy def dañ lay bëgg. am na jigéen yoo xamante ne ji ñoom. Ndiaye man laaj la. waaw ati baal dama ne. jigéen suy sëy si. dafa war a yore bagage pédicure manicure Georges cure. waa léegi comprendre nga. waaw waa léegi daa baa ngi dem doo bàyyi ñu déglu reportage bi. balaa ngay dem ñaari laaj rek laa lay laaj. bëgg sa bopp ci jaamu yàlla la bokk. dégg naa ko. di nga jéppi ku yor. te du feeñ ci moom. waaw boo ko gisee da nga koy jéppi loolu am na moom ku yor alal te feeñul ci moom. nañ da koy mere moom. acci kon nañ joxuñu. xale bu góor bi di nëbb turam atam toll ci fanweer ak li tekk ñu tase ak moom muy dox di jubali ci fi nga xamante ni mooy salon bu ñuy defaroo moom nag li ko tax a jóg lenn rek la defi li nga xamante ne mooy pédicure ak manicure. tey bëgg neen góor bi jaamu yàlla mu sangu ba set dagg ay weewam raxas tànkam ba mu rafet dugg ci lieu bu sell bu ñuy jaamu suñu borom. d'habitude man bu may def pédicure c'est par rapport ak sama religion lu ci yàlla wax booy dem ci jàkk da nga war a set da nga war a xeeñ neex da nga war a aimable adorable loolu la rek. dafa ñaaw sa tànk def karaas ñuul dafa rafet dafa ñaaw ci góor ñaaw ci jigéen donc propreté la y a rien de grave du bàkkaar du dara. mu nekk lu xew loolu jamono yi ñu toll ci di Marie-Hélène di ci liggéey di ko dëggal. góor dafa war a set prendre soin de son corps daal comme une femme ñu ko waxee il faut être propre avoir les pieds propres pour éviter certaines maladies parce que ñi diabétique yi par exemple su ba jëlee kaawu diabétique yi suñuy gaañu seen diggante tànk yi te fajuñu ko wala defaruñu ko loolu ça peut leur créer des problèmes mun neen am
amputation tànk wala yenn yi donc je trouve que prendre soin de son corps amu ci benn problème surtout ci góor tamit peut-être pas comme jigéen ñu koy defee jigéen moom yenn saa ñu def ko fréquemment mais góor je trouve que peut-être une fois par mois nga dem di defal sa tànk ak sa loxo je ne vois pas de problème. góor buy dem salon ñu lay raxasal ak di la defaral say wey di loo xam ni asñan àndu si dara. pédicure manucure loolu c'est réservé aux femmes loolu jigéen ñi moo ko war a def mais góor dafa war a duru góor suñu leen duru góor mooy mu def defuñu góor quoi jigéen def defuñu jigéen ma loolu laa yaakaaroon mais loolu c'est une information ci man xaw ma ni am na quoi damay jàpp ne rek góor mi wala mel mooy def yëfi góor quoi parce que pédicure manucure ñun bi ñu koy toog di xam mooy dañ jàpp ne jigéen moom loolu noonu set sax ci jaamu yàlla bokk quoi d'accord mais am na yenn yoo xam ne dafa ëpp quoi su may dafa ëpp mooy bu eggee ba ci góor yenn yi nga def yu mel noonu dafay am na lu mu niru quoi et puis mën naa fenn fu ñu la féetee surtout jamono ji nga xam ne nii góor bu setee sax dañ naan kii est-ce que du la may bañ a tudd quoi comme xam nga maanaam dañ lay dugal fu xam ne wala fu dugg quoi. keneen ku koy bañ tamit di Khadijatou Sané yor tamit salon de beauté. yenn saa ay di nga gis ku gaari otoom mun na nekk sénégalais mais peut-être ñëw laaj na di def pédicure manucure mën na ko non mu daal di gën a def jaar yu ma ci am moo tax ma arrêté ko am na benn ñag bu fi ñëwoon doon leetu dama ko shampoing létt ko tout le temps muy ñëw di wax affaire mbëggeel mais mayuma ko kanam googu benn jour maa ngi koy létt xam nga après bu mu paree bu mu jógee dama gis ni comme mu ngi soloon tubéy lin tubéy bi yëpp dafa tooy je me suis dit peut-être dafa am lu mu doon yëg bu ma koy létt genre yooyu après bu mu demee même xale yi sa remarqué nañu loolu depuis jour boobu laa ne liggéey moom jaral ma ciy dugal yi nga xamante ne dafay yàq sama réputation ak genre yooyu parce que bu fi fekkoon yeneen cliente mun na am ñu gisee ko neneen moo tax comme jour boobu man dong fi nekkoon ak xale yi je me suis dit weccit boobu moom bëgguma mu yàqal ma ci dara ci laa ko arrêté définitivement. Oustaz Cheikh Dramé di ñu wax lan la si diine wax. jigéen ji nga xam ne yaa ngi seeg moom mën na la defal loolu parce que tamit nit ki dafa sensible waaw ñëpp yemuñu am na ñoo xam ne dañu am benn sensibilité kon la ñuy bëgg sa koñ armal koo xam ne daal may na lislaam may na la nga mu defal la ko sa doom bu jigéen mën na ñëw fekk comme bu dee papam la jonjol ko tànkam defal ko bës ko def yow mais bu ñu ragalee nag mën naa dem feneen foo xam ne day indi yeneen yoo xam ne comme léegi mi ngi ci jamono ji lislaam ne góor daal na dem fa góor ñi di defaroo jigéen ñi dem fa jigéen ñi defaroo lislaam lépp loo xam ne day indi agression nee na wala taxrabu zina. su weesoo defar sa tànk ak say loxo yenn xale góor yi dañuy faral tamit di dem salon di def li nga xamante ne moo di ay soins de visage ak massage. reportage boobu. Souadou Ndiaye moo ko def. ñu koy félicité di ko sant gu gaaw. mi ngi noonu. dama ni. léegi nag gis-gis yi wuute na. góor gu am jabar. warta dem salon ñu koy pédicure manucure sa jabar moo war a dem wuti ay matériel pédicure manucure toog ci kër gi di la pédicure di la manucure. bu ko fekkee sa jabar mënta def ne dem ñibbi lool ci sëy bi la bokk. ànduma ak yow de. man baa ànduma voilà noonu la ñuy def dem ci seen kër gel yi ñu leen di pédicure manucure mu naan la ay salon laa jóg fekk déglu ma mi ngi mel ne nga ne jigéen buy sëy na yóbbaale tondeuse pour di wat jëkkër. waaw non ma ne dama ne jigéen day bari bagage. bari bagage laa bëgg a xamal. jigéen gu ci bàyyi sa jëkkër muy dem ñu koy pédicure manucure léegi nga ñàkk ko. non ñàkk mooy lan. lu leer naa ñu la wax. non ça dépend ci góor gi nga am. ça dépend ci góor gi nga am. ah mais ça dépend c'est ci que góor pédicure manucure góor da ko war a def. waaye su fekkee da nga am jabar sa jabar na la ko defal. baan yow journaliste nga. man duma journaliste la ñun ay animateur lañ par yenn saa di nga am production bu mag. waaw yoo xam daf lay permettre nga génn sa kër. waaw boo demee ci hôtel ba bu dee foofu nga dal mbaa nga voyage yi. waaw di nga soxla boo nga set wicc. mbaa nga voyage wala waaw. mais non léeg-léeg liggéey moo la koy imposer. am na ku fi indi woon benn marque ay carax ñun ñu waroon ko. ay calmant ngeen di jox seen jabar yi dama ni ay calmant ngeen di jox seen jabar yi. ko émission bi du fi jeexe déglu leen ma. yéen jubu leen yéen ñaan ñi jubu leen. dama ni na seen jabar yi di def pédicure manucure nii ngeen di def rek soo leen demee ci salon yi xale yi di leen jël di leen jor